dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen ko fa am. cosaanal liggéey bii nag ñun ci sunu bopp fii mu toll ñoo ko daa wate ca tali ba booba fii dara new fi ñu di ko wat ñuy mag ñi di ko wat di ko indi fii di ko dugal ci kër gi wóor na Sëriñ Tuuba man Baye Bara Diop ca laa bokk wutuma kenn ku ko dégg ci rajo bii waaw maak Baye ba ñi nga xam ne kii kee ci boppam kii nga xam ne doom bi doomam moo nekk fii wóor na Sëriñ Tuuba moom da ci Baye ba ci jum waaw Baye ba ci jum sax booba ñëwagu fii yàlla xam ne dañ daan bibi di andi waaye sama borom moom lu mu yëkkati kaw rek la jëm man de xaw ma leneen waaye ki nga xam ne moo def lii man de jox na ma ñeent yoo xam ne bés keroog yàlla xam ne ñeent la ma jox sama loxo bi ñeent yoo xam ne leen bokkul ak morom ma loolu ay kilifa ngi nii doon am na ci yoo xam ne fekk nañu fii ci frontière bi waaw kon lii daal moom yàlla na sax te yàgg te lu yàgg bi man ñoom ñii ñëpp dama ñu dégg bu dégg ne Baye ñoom mboolem jaaram Baye Bara Diop rek lañ may waaw Baye Bara rek lañ may wax waaw loolee nag dafa am loo xam ne moom moo tax ñu naa Baye Bara ndax mosuma ragal dara ngir sëriñ bi mosuma defloo dara ngir sëriñ bi moom ndigal saa bu jibee yàlla xam ne du ma yoroon ba naat lii ñuy wax naa lii yoon ñun ay naawal la ñu daan yow ay naawal ak caaya waaw bon nag suñu toogee ba naa girinuwaar yi nangam ba ñu doon ma ci bis naan man Baye Bara Diop déedéet waruma cee bokk loolu sëriñ bi ne waruma cee bokk waaye nag alhamdulilah santaat naa yàlla bu baax a baax a baax ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله سيدنا يا رسول الله صلى الله ونبي سيدنا يا رسول الله فال صلى الله ونبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sëriñ rek moo ñu dimbali nag ñoo ko mel jëlaat bi amee waaw lépp sëriñ ba nu ko defal kii daal ko sëñ baaral waaye bi ngay ni kaw na leen joxee bi nga sëñ baaral moo tax ñu ngi ñëw fii barkeel waaw di fasaale nag ku loolu lépp ku seetaan télé bi ñu lay ñaan ñu lay jël sëriñ ba yàlla bàyyi la taw bi bàyyi la taw loolu jël sëriñ ba waa ñu daal mooy waaye waa jàpp rek jóge Dakar ñëw bi waa ñu jàpp doxal na waaw bàyyi bay nag xam ne arrêté ko yàlla La ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah Sëriñ Seex am ni xade faal yow sa baay wóolu na la la ilaha illallah faal fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah La ilaha illallah wa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat
laa ilaaha illallah Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom laa ilaaha illallah Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom Fall doy borom Cheikh Modou Fallou Fall yaa nu ginde mat borom Fall doy borom Cheikh Modou Fallou Fall yaa nu ginde laa ilaaha illallah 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 Fall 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 laa ilaaha illallah
ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah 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 baax mbokk taalibe mbokk dëkkandoo yi fii ci Kawsara Fall TV ñu ngi ci ndogo yi fii ci Kawsara kër Serigne Assane Fall naaru Kawsara sëñ Amdi Khady Fall moo woote ndogo yi ci ndigalul sëñ Mountakha Mbacké liggéey bi nag ñi Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Ibra mu ko daan togg fukki bool ak ñaar ak super léegi nag yi fi daa dem ba daa yaatu lool nag yi fi dafa dem ba dafa yaatu lool nag yaatu na lool fi ne ni liggéey bi xajatul ci bëccëg alxames ci ngoon dañuy tàmbali liggéey bi fanaan fi alxames ba àjjuma waaw liggéey bi gis ngeen ko li muy rëy loolu rek mooy solo si waaye nag mën naa rëy ci ñun waaye borom réew ci moom ba tax na daal liggéey bi moom soppe yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yi ak taalibe yi ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi fii ci Kawsara Fall TV tey jii dañ fay ñëwoon ci liggéey bi di saytu liggéey bi sant nañ leen nag ndax lu ci jar a yaatal rek ñu ngi koy yaatal
ci kilifa yi doomi sëriñ bi ak njaboot bi ak taalibe yi jërëjëf yàlla yàlla doon xéwal yu baax barke sëñ Tuubaa tey ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg bi ñaanal sëñ Moodu Mbenn am di Moodu Mbenn mu yàgg bi ñaanal sëñ am di Xadifaal mu yàgg bi ak ay rakam ak njaboot ak maam Cheikh Fall bi jërëjëf yàlla na yàlla doon xéwal yokk kàttan gi yokk man gi yokk sutura si barke Cheikh Rahim Fall jërëjëf la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdy Khady Fall saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne bi yëpp mu defe ko ni mu ko bëggee ginnaaw di sant bu baax a baax di rafet lu baax liggéey bi ni mu doxee ndax tey ku ñëw fii ci kër Serigne Assane Fall gi ci njëriñam nga gis liggéey bi ni ko Serigne Amdy Khady Fall yokkee ndax liggéey bi buñ xëyee ci alxames bi lay tàmbali maanaam njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak Cheikh bi ku ne indi sa addiya buñ ko dajalee ba mu bëri ci la ni lottal nag yi fees ko toj ko tàmbali liggéey bi nag day cosaan loo xamante si ni Cheikh Ibra Fall moo ko fi bàyyi woon Serigne Touba santoon ko fii ci dëkk bii ñu koy amale muy njëriñam wax na ne keroog bi ko Serigne Touba di jox Serigne Yaara Mbay la àndaloon ak mag ñi ak ñoom Baye Mourou Mbay Issa ñoom keroog bi mu ñëwee fii ci kër gu mag yi di njëriñam ndax Cheikh Ibra yàlla da ko dimbiloon mu doon nit koo xam ne saa bu masaan gis Serigne Touba day gumba taxlu keroog bi ñu génnee dana Yaara Mbay mun a faal mu ne ko lu ko baax ki wax mu ne ko nee day am gan bëgg nga séentul ko mu ne ko sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo na ko Yaara mbindal ndogu sëñ Yaara Mbay bindu ndogu mu ne ko adat ko mu ne ko deel gi ñaata la mu ne ko ñeent mu ne ko kees gi ñaata la mu ne ko ñaar fukk mu ne ko siin si tooy ji ñaata la mu ne ko juróom mu ne ko boole ko sëñ Yaara Mbay boole ko Cheikh Ibra ne ko lim bi ñaata la mu ne ko ñaar fukk ak juróom ñett mu ne ko loolu mooy ndogu na ko ndog yi ma sëñ Tuubaa di toggaloo ku ci def tànk mooy dërëm bun xaaj ba mu doon fukki yoon ku ma ko ci defal ma fàggul la ci loo lu dul yàqu adduna ak àllaaxira lu dul yàqu loolu nag moo tax murid yi bàyyi seeni kër yëpp ñëw fii te saa am Seera Faal bu ma saan taal ndog yi ci waxtu wi yor daan na dem ba mu tolloog fii saxar si di génne mooy nii murid def ci taal yi génnee seesu coiffeur bi teg ko fi saxar si di génne doom ja naan Lalla Faal xam nga doom ci jigéen day bëgg baayam doom ja naan Lalla Faal day dem ba tolloog moom na ko bàyyi mu ne ko Faal mu ne ko fii nga toog saxar si dina dugg mu ne ko Lalla Faal mu ne ko Faal mu ne ko xanaa ko moo ne doom ndog yi may toggal sëñ Touba saxar si rek day génne ak rànj day génne ak ñàkk day dindi ak rafle doom moo tax fu mu ko masaan taal ba waxtu yoor Cheikh Rafal daan génne seesu coiffeur bi dem ba tolloog fi saxar si génne mu toog fa looloo waral murid yi ngay seen ñuy kër yi bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii Sëriñ Assane Fall nag yokk na ko sëñ Amdy Khady Fall mii ndax ba mu koy njëkk a toggal sëñ Touba fukki bool la woon ak ñaar tey ku fi ñëw li fi nekk ci ay limi bool kenn xamul nu mu toll ndax fii nag dañ fiy bañ ko tudd ab lim waaye ku fi ñëw da nga xam ne moom Cheikh Ibra Fall la ngi fi moom ah loolu mooy cosaanul ndog yi. waaye gis nañ ni tamit depuis 2 heures du matin ba léegi nit ñi ñoo ngi ci wàññi ëpp ñu bët man ci wàññi laa xam gis naa léegi nit loolu ban pas-pas moo koy may. waaw xam nga loolu li koy maye mooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall moo amul wàcc liggéeyal Cheikh Ibra amul wàcc ndax borom yoon wi ñuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall 75 ans am na ko di liggéeyal sëñ Touba juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar am na ko di liggéeyal sëñ Touba ba bis bi mujj a wàcce bis boobu talaata jooju ñëw na ca ngasum raay ma moom Cheikh Ibra Fall kon yoon wi wàcc amu ci ndax daan na wax naan dox di kondam konde bi Ibra Fall xamul loolu ndax wàcc biir bàmmeel laa ci xam daane damay liggéeyal sëñ Bamba doom ba jóge fi sama bàmmeel di ko liggéeyal te loolu ku ne xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gi at mu jot addi yi jóge ci barabu Cheikh Ibra Fall dañ ko yóbbul ki fi toogal sëñ Touba looloo tax murid saa buñ koy liggéeyal maanaam dootuñu bëgg dara loolu nag li ko waral mooy li mu wane sëñ Bamba ba wane ko jotee moo tax Cheikh Ibra moom mooy lépp moo dimbali ñëpp te kenn dimbali ko rek looloo waral murid yi
bu liggéey bi tàmbalee dañuy tàqalikoo seen sago ba luñ ci jëf lu ne dañ koy xeeb loola waral nga gis sang si kilifa yi ak soxna yi ñëpp di nekk ci liggéey bi soxna yi nga gis tamit mënuñoo ñàkk bañ a liggéeyal ci Cheikh Ibra ndax yaay Fat Diop Mbagnick ci ca mag ña toppoon Cheikh Ibra Fall la bokk jigéen la woon mun ma saan togg ndog yi Cheikh Ibra Fall yi ba toll ci ruusi ndawal gi war koo seppi ma ngi ne noom ak Cheikh Ibra Fall ne ko kudd yuñ seppee ndawal gi amu fi mu ne ana Fat Diop Mbagnick ñu ne ko mi ngi ni mu ne ko doom jëlal sa loxo seppi ndawal yi yaay Fat Diop Mbagnick boobu ma ne li mu daan sax loxoom lay jël dugal ko ci di sepp ndawal gi Cheikh Ibra mas na koy xool ba si yàgg man ba maa gisul sama sang bu tedd ba di seexal jigéen waaye bu ma gisoon mi nu ko def dinaa ko def moo waral soxna yi di bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp ñëw ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi fii nag ku yokkul yaa wàññi moom sëñam di xëy di daa fexe ba muy dox ci adduna fi ne kër yëpp koo wax ko ne ndaw yi sax danaan la ku yokkul yaa wàññi moo tax yoon yi moom maanaam lu tànk lu mu rëy rëy doxul ba tuddi dox loo ko gënal kon li adduna moom li fi des rek mooy liggéeyal Cheikh Ibra sëñam di xëy di nag ñu ngi koy ñaanal saa borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram ndax mboolem bundi kër Cheikh Ibra Fall yëpp seenu sag la ñoo ngi koy ñaanal fan yu gudd lool ba mel ni ati Baye Cheikh Tall Galo ndax Baye Cheikh Tall Galo dund na téeméeri at ak fan yor juróom-ñaar dund na ba naan bu xaru dagonoon damay xaru ndax li ma Cheikh Ibra Fall defal daa ëpp teraangay Cheikh Ibra ëpp na lool yàlla na ko defal ci barke maam Cheikh Ibra Fall jërë ngeen jëf fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 Thank you.
bismillah barkeb Cheikh Modou Fallou Fall fas yéene liggéeyal yàlla ci tur yàlla wi fasal ñi ci biir suuf ñi ci kaw suuf barke maam Serap Fall. La ilaha illallah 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 Fall La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Fall la ilaha illallah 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 Fa la ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah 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 Fa la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah
illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah faal Khady Fall ñu ñaanal ko fi lool mu yàgg fi lool te wér moom ak njabootu maam Cheikh Fall gépp ak i rakam ak i doomam di ñaanal tamit sunu wasila Serigne Assane Fall ibnu Sëriñ Nogoy Fall di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér moom ak i rakam ak taalibe ak njabootam ñëpp waaw di wax ne mbirum moom nii rek la Baye Mbacke ni ko julli waree ak wóor ñu togg na ko noonu la ñu waree kon ku nekk rek da nga am ay sart yoo xamante ni moom moo la war te sart yooyu noonu boo xoolee li naan kuy wóor da ngay maanu sa cër yëpp dafa war a wóor waaye tamit togg ndogu soo demee ba di ko defee sa cër yëpp da koy def ndax Baye Fall day maanu day civilisé day set ak Baye Fall du jëw du rambaaj waaw kon nag bu nekkee ci waar wi di liggéey tamit xidma la ñuy def te xidma Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko fi indi te moom nag ginnaaw ci moom la ñu roy te moom daawul noppalu kon ñu ne ñu koy roy yëpp dañuy def ba liñ man rek ñu ko fa yamale waaye xam ne sax mënuñu ko def waaye dañ ko fay jéem a yamale rek waaw di fas yéene xidma togg ndogu yi kër Sëñ Amdi Khady Fall fii ci Njaaréem fexe koo jébbal sëñ Mountakha Mbacké waaw loolu nag dañ ciy góorgóorlu bu baax a baax ñu nekk tamit ay ndaw yoo xamante ni dañoo jug loo xamante ni suñu kilifa moo ci nekkoon suñuy baay ak suñuy maam ñu ñëw rek ñoom ñu tàggat ñu fas yéene nekk rek waaw di ñaan yàlla tamit ñu sax ci dàkk baabaram ci doole Cheikh Ibrahima Fall. waay di leen jaajëfal bu baax te di leen tatagal ci liggéey bu tedd bi ñu ànd di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall di ci sant nag bu wér a wér di ci am mbégte ak ko cawarte bu baax te xam ne lii moom suñu ndimbal la rek suñu ndimbal la te Sëñ Amdi Khady Fall mu baax mi day wax ne nit ki boo gisee lu koy jariñ da koy teel a jóge te lii moom suñu ndimbal la moo tax ñu bàyyi suñu lépp nekk fi biig ci guddi ba tey jii xam ne li fi nekk rek moo ñu jariñ ndax boo xoolee liggéey bi mi ngi tàmbali yoon biig ci ay 11h ba heure bi ñu toll nii ñun ñëpp ñu ngi nii kenn tëddul kenn nelawut ngir sàkk lu baax rek te sàkk lu baax moom fa nga ko gisee rek fa nga ko mën a amee waaw ñun nag dañuy santaat bu baax a baax suñu jëwriñ ba pare di wëlbatikuwaat di santaat suñu waajur yi ndax ñoom ñëpp dañ ñoo dimbali ba pare teñu si yoon ba pare nag wëlbatiko ànd ak ñun di ñu leeralal nga xam ne gëlëmuñ dara nag boo gisee pas-pas bi ñàkk gëlëmte moo tax kon ñun dañ ci am mbégte di ci gën a soññiwaat rek tout tànk yi nga xamante ne ñoo nekk suñu gannaaw waaw ñoo fas yéene jëfee ni ko suñu mag ñi baax ñi daan ko jëfee ndax lii kat ku ko gis xam ne maanaam ku def yow yaa def waaye liggéey bi moom mi ngi dox ndax boo xoolee fakk suñu maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon ak fukk suñu jëwriñ ji Baye Amdi Khady Fall indi xam ne yoon yi moom mi ngi dox te ndoguleet moom mi ngi dox kon it nan gën a góorgóorlu rek ngir mu dox te li ñu may ndam mu dox kon nan fexe ba mu dox ñeneen ñu dox mën a am ndam kon ñu ngi tuubaat bu baax di soññaan mbokk taalibe yi yëpp nag Baye Fall yeeg Yaay Fall yeeg yëpp ak ñëpp rek ndax nit ki moom li koy jariñ mooy li ko liggéeyal waaw liggéey mooy jariñ ab taalibe moo ñu tax a raw ba faaw nag li lay tax a raw nag da nga cay góorgóorlu li lay tax a am àjjana nag da nga cay soññi sa bopp xirtal ci sa njaboot waaw ndax Sëñ Amdi Khady Fall day wax ne koo xamante ne mënoo koo baax boo jógee da nga naan ko kandem te yoonu yaakaar naa koo ne si nag kandem waxum la moom si boppam waaye ñu sos si moom yaa ngi leen di dimbali kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax jaajëf. ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen ko fa am. noonu it dañuy publicité Kawsara Fall TV ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu mën liggéey bi